mbokki internetu Kër Massar.info ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey ji nag ñu ngi Kër Massar Kër Massar nag ko xamoon depuis temps P21 bu Sotrac moo nekk léegi Dakar Dem Dikk quoi avant c'était Sotrac depuis temps P21 ko xamoon jamono jooju mënoon na taw benn fan ñaari fan tegle di ko taw mais bu sebetee rek mun nga jóg doxi sa soxla sans problème parce que amul fenn foo xamante ne di nga fa gis taataan ndox loolu nag li ko waraloon nag moom mooy dafa bëri woon suuf macha allah suuf kese la woon te bu tawee rek suuf si da doon naan lépp léegi nii nag amatuñ loolu parce que Kër Massar boobu ak Kër Massar bu léegi bi dafa wuute macha allah Kër Massar léegi dafa màgg te presque. Parcelles yu bees yi la plupart kenn assainiru ko loolu bokk na ci lu waral inondation yi. C'est dans ce cadre que Bougane Gueye Dany ñëwoon fii defoon visite am plus précisément quartier bu ñu ñaan Kër Alaaji Paate doon nemmeeku population bi di leen massawu par rapport ak situation yu ñuy dundee si occasion boobu nag ñenn ñoo xamante ne ñu ngi yeewoo fii Kër Alaaji Paate jël nañu kàddu pour wax seen naqar par rapport ak inondation yi ñu déglu leen. xam nga ñun président Bougane yow dañ lay jaajëfal rek ñun waa Alaaji Paate xam nga ñun boo ñëwoon tey joxoñu dara sax kontaan nañ parce que ñi nga xam ne ñoo waroon a déplacé wu pour xam askan wi lan lañ nekkee ba léegi amul kenn ku teg tànkam Alaaji Paate ndax lan parce que yaakaaruñ fi dara fii amul benn notable ñi fi nekk ñëpp ay jaay doole lañ fii tey ñun jeunesse bi ñoo mën a porter xeex bi lu tax mooy sunu papa yëpp ay liggéey yu am doole lañ doon liggéey sunu imaam a ngi nii moom xam na li fi xew ñun kontaan nañ président boo nu joxul dara Aly Ngouille Ndiaye ñëw na fi mais fa mu ñëw mooy unité 3 ak Camille Basse li tax mu tudd Alaaji Paate mooy ñun ñii bàyyi fi enveloppe ak 200 litres carburant wax nañ que lii réglé suñu problème mooy pompe diamètre 700 mètres cubes par heure ñun 2013 ñun ñii ñoo jaarale ndox mi jëlee ko fii ci dex gi jaarale ko si tool bi génnee ko te kenn fekkuñ de sa peur du gouvernement du kenn xam naa yow yaa ma xamul mais ñii fi nekk ñëpp xam nañ ni ndox mi man bu ma ñëwee tey ndox mi donc moo tax may xeexuma leneen moor xam naa boo ko laajee moom dina la ko wax xam naa après yow man ak yow ñu jokkoo pour nga xam parce que moom gis nga moom dégg naa li muy wax mais dama koy ñaan benn affaire dama koy ñaan li gis nga ñoom seen problème mooy benn affaire dañuy dem ci raison yi dem fépp fu ñu war a dem xam na lañ fa def xool filmer dem mais yow muccalal sa bopp ci loolu même bu dee 100 francs bàyyi fa même bu dee benn moto pompe buy jël 100 000 sax buy jël benn litre gasoil sax bàyyi ko bala ngaa ñëw day fekk booy pompe nañ ko génn nañ ñu ne kam moo ko def ñu ne Bougane ñëw na fi avant loolu wala daaw bu ñu fi ñëwee gis nga lii mais nee na lii dootu leen dalati la moo tax dootu leen dalati bi nawet bi desee 4 mois jënd na ñaari moto pompe jox na ko waa Alaaji Paate bi nawet bi passé mbënd am na fa mais bu amee 10 jours Bougane day dugg Alaaji Paate bu duggee Alaaji Paate lan la fekk ko benn ndox da moo ko dindi moto pompe yi mu fa bàyyi woon loolu laa lay dénk bu desee 2 mois 3 mois fekk moto pompe inchallah gis nga boo nee da ngay ñëw fii ngay fekk ñun ñii ñu dindi ndox ba mu set ñu ne waa Alaaji Paate seen ndox dañ ne ñu ne tam moo leen joxoon moto pompe ñu ne daaw la leen Bougane joxoon ne denc leen mais bi mbënd bi duggee balaa Bougane di ñëwaat sax wala keneen di ñëw fekk ko benn ndox maa ngi lay sant dégg naa ko baax na xam nga li nga wax nii yéene mais tey Bougane mënul dem quartier bu nekk ñu def dañu am état central ñoom ñooy lijjanti loolu ñoom ñooy liggéey loolu donc ñun li ñu mën rek mooy waslu ak comme ni ma def nii rek comme ni ma def ci yeneen quartier yi yor suñu stuut ñëw boole ci dompat te loolu rek la ñu mën nag li ci des ñun ñii suñu bopp mbéjum kanam borom a koy ragal lijjantil bopp mënu ma laa nax daaw nax la ren nax la di la naxaat déwén bu boobaa tayef lay nii c'est très simple li ma mën daal mooy Alaaji Paate c'est pas la première fois mu ñëw mais ñëw yi ma fi doon ñëw ci beneen anam la ñëw bii nag ñëw massawu la ñëw bokk ak yéen jafe-jafe bi dompat ci li ñu yor ànd ko bokk ak yéen ci jafe-jafe bi ngeen nekk li ci des nag wax naa ci ak Pape luñ ci mën incha allahu rabbi bu ñu ci interpellé luñ ci mën a. ñu defar Alaaji Paate fii même pas 2 milliards ou 3 milliards ñu jaarale fi canal te duñu yëkkati lu mat fukki kër mais tool bi benn nit rek moom te fii population ñoo fi ne benn borom tool bu fi naree nekk depuis 2009
jusqu'à maintenant dinu jox ndox saa yu tawee moom ndox mi si tool bi lay jógee versé si kër yi boo dee génn sa kër foog nga passe 100 francs wala 200 pour génn sa kër à cause de benn tool ma yaakaar ne même dëkk bu fekkee ne nit ki dafa am tool mu nekk titre foncier wala lu mu doon mais bakkanu nit moo ëpp doole titre foncier mais population 140 hectares plus de 19 quartiers benn tool fàttali leen te gouvernement bi mënul régler tool bi kooku tamit ñi ngi la koy wax pour yow comme ni nga ñëwee mastawuñu li fi problème yëpp daañu la ko wax loo si mën tamit nga jàppale ñu si tool bi bu ubbi ko Alaaji Paate ubbeeku na parce que ñun nekkuñu population boo xam ne dañuy toog di xaar Alaaji Paate bi nga ko dalee dégg yàggul mais problème bi mooy que ni lu fi nekk si ndox wala lu fi nekk si lu ñuy dundee wala lu fi nekk si lu ñuy séddale ñun bokkuñ ñun population bi xaaruñu kenn te yaakaar naa ni population bi dégg nañ li ñuy wax bu fekkoonte ni ay 5000 ak ay 10 000 moo ñuy jënde kon heure bii bis bu nañu dawal seen oto yi dugg mais seen problème mooy que ni xam nañ ni fii population bi conscient nañ jeunesse bi conscientiser nañ seen papa yeeg seen yaay yëpp kenn dootul nax si ay 100 000 ay 100 000 ak ay 50 000 ak ay 10 000 moo tax seen 4x4 yi du fi agsi seen 4x4 yi fa muy agsi tey ña nga fa teg ay moto pompe yu dul jeex loolu man maa la ko wax Bougane pour boo demee nga jottali ko parce que xam naa sa kàddu fa mu yegg sama kàddu yeggu fa wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi toujours à Kër Massar bu mu paree Kër Alaaji Paate nag dafa continuer tournée ñëw fii Parcelles Assainies Kër Massar unité 3 doon nemmeeku population bi di xool ñoom it naka nañuy dundee par rapport ak situation lii ñu gis ci unité 3 fii ci Kër Massar maa ngi koy waxtaan ak ñoom léegi ne leen métti na ku ko dundul mënoo xam nu mu mel et loolu moo tax ñun ñu jël suñu tànk ñëw seen cri du cœur dégg naa et li nga xam ne nag man moom la sama doole tolloo ndox mi pompe yi ñu indi ñun muy ay pompe yi dem entre 60 ak 80 mètres cubes heure mënut ci lii dara lii vous avez besoin de 800 de 1000 mètres cubes heure pour mun a génn ndox mi et je crois que c'est ça qui explique la présence des sapeurs-pompiers mais matériel dong taxut ndox mi jóge fi dafa laaj ay moyens yooyu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ñoo ko yor et damay wax tout le temps ni ay nit soo leen yërëmul mënoo leen a jiite kon ñoom ci seen bopp nañu fexe ba ndox mii mu jóge fi li ñu indi nag néew na xeeb nañu ko buñ ko méngaleeg jafe-jafe gi ngeen nekkee waaye dompat ci xeex la bokk yeneen koñ yi jox nañ leen ni moto pompe waaye li ma wax yéen paaka bu naan tereet ngeen soxla te loolu ña ko yor mooy ñi nekk ci kaw kon li ñu ci yor us néew mooy pompe yi ngeen yor danañ leen jox 300 litres de carburant diesel dinañ leen jox une enveloppe de 150 dinañ leen jox 10 cartons d'eau de javel loolu suñu participation symbolique ngir jafe-jafe yi ngeen nekk te incha allahu rabbi leneen lu ñu ci mënit duñu xaar lu tolloog suñuy moyen rek danañu ñëw jàppale leen ci waaye laata loolu ñu ngi ñaan suñu borom ndox mii mu jóge fi voilà di sant bu baax a baax kon daal état daal moo war a canaliser moo war a defar kon na ko fi état jëlee jërëjëf 300 bi ana asu waaw ñëwal kii ñëwal waaw voilà lampe ñëwal voilà donc voilà c'est bon 300 litres de carburant c'est bon voilà donc je vous donne merci et ça la petite enveloppe de contribution merci tey lii yëpp suñ ko amoon bu fekkoon ku fi ñëw tey nii nga ñu taxawoo ñun on n'a rien à dire si suba teel lañ ma woo téléphone ne ma kii bu ñu opposition ku nekk jëm nga fee ñëw mais man di jëntewuma kenn